njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gars yi naka talax réew mi rakkam ji dajji jéeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fer pele ku kurise yaa xam am ngeen jàmm excuse me de barke yow ma non maay jéggul nag barke yow ma xuloo non je suis désolé maay jéggul di 3 jours ci tey yee excuse me de barke yow ma non maay tuub maay jéggul de non vraiment je suis tellement xont nag 3 jours ci tey defuma vidéo waaye jeex na maay reetaan sax man ma lu ko wul boru 900 000 rek neen doog coono am ngeen jàmm naka talax réew meeg dajji bàyyi Bassirou ji mbaa kenn yebu leen dama di woon grand théâtre bàyyi grand théâtre laa seeti woon am ngeen jàmm grand théâtre koroñool leneen nag ci fer pele mbaa kenn yebu leen waaw war mbiij waraa mbiij jëm rëbës mbaa kenn yebu leen war mbiij waraa mbiij jëm 100 mètres wala camp pénal mbaa kutaal am ngeen jàmm xëri la sëtu Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam ku corrigé yaa fa jaay laalo mbaa poobar mbaa ngeen yebu leen vraiment j'ai perdu le contrôle de ce pays nag j'ai perdu le contrôle de ce pays de réew mi nag war nañ fay installé ay radar de non vraiment j'ai perdu le contrôle de ce pays yee mbaa ngeen yebu leen am ngeen jàmm ok léegi monsieur le procureur fan la toll ak nguur si maçon bi waaye mbaa ngeen yebu leen maçon bi maçon bi Kader monsieur le procureur fan la toll ak Kader dina daal di fournir exactement ces explications si kanamu yoon ak wàllug yoonal la alors nag su bañee am dara si ay jafe-jafe faw mu daal indi li nga xam ne moo di ay preuve loolu la ko procureur daal di laaj exactement mais tout d'abord par rapport ak procureur mu daal di autosaisir si wàllu wu ni man bañ jàng saa def laataa ñoo ñëw si kàddu ki nga xam ne moo di Kader yi taxawaayu procureur si li nga xam ne moo di kàddu yi. ok. merci beaucoup Joxomboore li ngay laaj yow mooy taxawaayu procureur ban jàngat laa ci am procureur bu autosaisirul ma autosaisirul di naa la coono non procureur bu autosaisirul ma autosaisiru ci fer pele kum neex dawal nag naa def ak coono ma ni procureur bu autosaisirul man xëri surtout Kocc bu ma autosaisirul mbaa kenn yebulu walla ci fer pele parce que nag ay waay tëj nañ bàyyi Kader nag moo bàyyi Kader sànku nga non bàyyi Kader nag vraiment je suis désolé procureur li muy laaj bàyyi Kader du ko noq génne parce que nag bu dee ay preuve lay laaj bàyyi Kader moom mooy bàyyi Kader sànku nga ci faire pele ay waay bàyyi Kader na gëj a feeñ télé waay mbaa kenn yebu la Kader bugaan gi dañ na leen tëj lu yéen ñëpp procureur autosaisiru na ci Baye Kader ni ko lii nga wax ay preuve laa ci bëgg moom Baye Kader sax dégg naa da lu mu tuumaal police yee ay waay Baye Kader mënoon ngaa am ci Baye Sonko di ma ne ko ci mënoon ngaa am ci Baye Sonko de Baye Kader de tarax laxe na ba jàkkaarloog police rek jàmmaarloog ñoom gaal yi dugg ci géej gi police da cee am ay yi du samay wax de day leer Baye Kader a ko wax bu fekkee nag Baye procureur daa autosaisir ci yow wax dëgg yàlla dawalal
ah oto moom dawal rek ah baykat yi rek coono ma ne ko ci voiture moom dawal rek oto dawal rek Bougane Gueye Dany na leen tëjlu yéen ñëpp barke Rasulullah barke yowmal ko jël basar basare vous allez tous pourrir dans les prisons ci faire pele ku corriger yaa xam barke yowmal xuloo jël basar ndax man leer na ma ni lii la bay procureur di laaj barke yowmal xuloo jël basar basare boo ci indee ay preuve man Kader ma bàyyi amul di preuve waxi yaa ma neex toog ci télé di fen di nettali war mbiij waraa mbiij di fen waaw walla bay procureur autosaisir loolu daa jar laaj ma yox mu naa ma journaliste bi soof na nag yow soof nga de mu naa may ban xaar nga am ci procureur autosaisir ñu autosaisir ci faire pele ku corriger yaa xam ok avançons loolu du débat Cheikh Yérim Seck information baare ñaar ñi dañoo ñàkk jom information baare voilà Cheikh Yérim Seck bref ok avançons sur l'actualité xëri la sëtub Kocc Barma bi non duma ci wax ñaar ñi dañoo ñàkk jom bàyyi Cheikh Yérim ak Baye Maïmouna Ndour mii yal na leen yàlla yërëm duma ci wax je ne veux pas perdre mon temps ci faire pele voilà temps yombul daa cher bàyyi Bougane Gueye Dany naa def ak yoonam nga jàmm xëri la sëtub Kocc ba sa waaja mbaa kenn yebbu la kaay ñu lépp tey dañuy lépp de ñu lépp bàyyi Bougane naa def ak yoonam ñu lépp ay bàyyi Bougane Gueye Dany na nga def ak yoonam kenn yebbu la Bougane Gueye Dany dina sànq ay liggéeykatam rek kii ok bàyyi Bougane Gueye Dany yéy na yàbbi ci nenu baxal lu ma maîtriser man chaque jour naa lekk 7 nenu baxal 7 lu ma maîtriser lu ma xam bàyyi Bougane histoire nenu baxal waroo ci woon a dugg parce que lu ma xam la nenu baxal non lu ma poulailler laay fanaan chaque jour am nga jàmm bàyyi Bougane yéy nga yàbbi ci neni baxal nen yi nag damaa xamul neni kana xanaa say nena mbaa kenn yabu la Bougane Gueye Dany am nga jàmm ay waay c'est un peu tardivement dans l'actualité nag mais revenirons sur l'actualité du yàqu bàyyi Bougane Gueye Dany nga ni ñëwal ci question bi wala lépp la xam nga nag bàyyi Bougane da ngaa doy waar parfois da ngay lépp te sénégalais yi dégguñu parfois da ngay lépp te sénégalais yi duñ dégg xam nga yow léebër nga yow da nga daan lépp ba tey yaa ngi fo ay bintee wali ma yëpp da nga koy def yow ok bàyyi Bougane nga ni ndaw suñu wax bërki démb sooda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 non wuy ma yow ak sooda am na ko ci fen de bàyyi Bougane ma ni revenir sur question ma ni ñëw ci bërki démb sooda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 yan nen maanaam yan nenu ginaar neni nit wala yan nen quoi maanaam yan xeeti nen bàyyi Bougane ba tey man comprendre ma te maa jël note bàyyi Bougane ñëwaatal ma jël note bërki démb sooda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 yow ak sooda am na ko ciy fen de non yow ak sooda am na ko ciy fen barke non sans caaxaan yow ak sooda am na ko ciy fen de am na ko ciy fen yow ak sooda xawma kan la nag mais yow ak sooda am na ko ciy fen bàyyi Bougane non bàyyi Bougane yow xanaa xamoon ne am nga boru 900 000 yow bàyyi Bougane dal na xel nag maa ngi ree sax man li ma nit kawul boru 900 000 non bàyyi Bougane yow ak sooda am na ko ciy netti la am na ko ciy fen laa la wax ci faire pele ku corriger yaa xam am nga jàmm bàyyi Bougane yow neni lan la xanaa neni dinosaure la waay kii lii kenn xamul lan la ma ne bàyyi Bougane neni xanaa neni dinosaure wala neni mbët wala neni Orbinton xanaa neni nag la nen fanweer fan la am yow ak sooda am na ko ci fen de bàyyi Bougane Gueye Dany ak sooda am na ko ciy fen te sooda laaj naa ko mu ne araam na koy naan kaju gëj na laa gis
Soda nee na gëj na laa gis ca ati bu ren mbay Soda nee na daaw ca taw bu métti ba ca inondation Baye Macky Sall bu la gëjoon a gis tey nga toog fii ni Soda da nga koo laaj mu ni la nenu baxal fanweer lay jar moo tax ma lay laaj nen yi xanaa nen yi dinosaure la allahu akbar Baye Bougane sa kanam gaa ngi mel ni laa lay wax ni Baye Bougane man ngaa fen noo ci faire pele ndax Soda laaj naa ko nee na gëj na laa gis barke yow mal xuloo jël bara sa kanam gi mel ni oto mbott Baye Bougane man ngaa fen yaa mën a fen nen oh waay Bougane naa def ak coono Bougane naka sa dugg daa Bougane ana sa vergogne Bougane yow yii ngay wax nii lan nga ci jublu maanaam yii ngay wax yii xeeti fen yu rafet pour non tu es professionnel nag non day génn fu kenn dul génn Bougane il est très professionnel en matière de mensonge ci faire pele ku corriger yaa xam Bougane yii muy wax bëgg naa xam man Bougane maanaam Bougane yii ngay wax nii ban lan moo ci sa lan moo la ci tax a jóg Baye Bougane wax ji lan moo ko waral yii xeeti wax ngay wax yow lu ko waral Baye Bougane. manipulation maquillage mensonge. oh mënoon nga cee teg farage nag mënoon nga cee teg farage manipulation farage maquillage sol ay coquette war mbiic waraa mbiic commencé wiic non at mi nag Baye Bougane jël nga raccord bi le meilleur menteur du Sénégal 2024 c'est nommé décret la barke yow mul xuloo jël baxar décret xëri pro la décret bii maa ko jël sous les ordres de Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ma xëri tey bindal signé loo bind signé noonu la nomeel ku la neex du saay wax de Baye Bassirou ma ko wax léegi nag Baye Bougane tu es nommé le meilleur menteur ou mentrice 2024 ku ko xëccoog yow ma ñus ko ba ngaay barke yow mul xuloo jël basar Baye Bougane nga ni Soda lu mu wax. bërki démb Soda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 la. lii moo tax man la yow Soda am na ko ciy fen non si lii man li ma jaaxal lépp du nen yi non man li ma jaaxal du nen yi de man li ma jaaxal du nen yi du ma jaaxal di nen yi de parce que nen bari na te bokkul l'histoire de nen l'histoire de l'œuf de poule. Est-ce que vous avez compris ce que je voulais parler? Il y a beaucoup de façons il y a œuf de dinosaure, œuf de bœuf. Il y a beaucoup de œufs dans ce pays. Quel genre de œuf? Parce que bu dee nenu ginaar la ay fen la. Donc nenu dinosaure la. Non si. Non lii nag boo ko bëggee topp je serai pourri. La science est levée parce que nag non lii bu ma ko bëggee topp damay sonn. La science est levée. Nenu baxal fanweer. non yow ak Soda naa def ak coono yaay fen wax la Baye Bougane non yow ak Soda nag moom Soda ay waay Soda mbaa kenn yabu la ah Soda naa def ak coono ma ni Soda ah lii de la woykot bu doon naan dina neex dina yëngoo Baye Bougane waxati naay dina neex dina yëngooy ma ngay tuumaal Soda te il est très inspiré Baye Bougane est très inspiré en matière de mensonge barki dem fiyel taxaw naan sëñ bi xam nga Baye Macky Sall dafa gëm mystique sëñ bi daf ma xool Macky Sall ni ma ki war a dond Macky Sall day xees ma daal di ree te xamul ni daa xeesal kat ay daw melay di waaye skin laay naturelul voilà la science est élevée wóor na yàlla duma ko non science levewul la science est reprendre Baye Bougane nenu lan la Soda lu mu wax Baye Bougane sérieusement Bougane Soda lu mu wax. Soda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 la. non Baye Bougane ngir yàlla ak yonent bi Baye Bougane doo ma indil Soda Baye Bougane caaxaanu doo ma indil Soda non man léegi lu ma tee doon procureur laa xamul rek cas yi rek laa mën a topp ay histoire de nen œuf de poule ay diw nee na ma bu ma doon procureur ci yooyu rek laay dox cas diw nee na ma histoire de œuf de poule xam nga ne diw nee na ma Soda mi daa waroon dikk taxaw leeral
Soda fan la jënd non c'est que yii nag procureur da koo xeeb waaye jar na convocation de sans blague parce que nag net œuf de poule fanweer ki koy jaay ci réew mi war naa koo gis tablette nen da jar 3000 xaw ma lan xaw ma 2500 xaw ma 3000 tablette bi non bàyyi bugaan yaa mën a fen la science est terminée ku corriger yaa xam. Est-ce que vous payez des impôts? Évidemment qu'on en paye, on les paye. Ils n'ont pas diminué. On nous l'avait promis, alors on a voté, puis la TVA, tout ça, ça a augmenté, puis les taxes, tout ça pour les familles sans moyens, c'est vachement dur. Moi, je le dis. C'est vraiment un scandale, un scandale. Mesdames, vous avez entendu ce qu'a dit notre Premier ministre? Et alors, qu'est-ce qu'il dit? Il a dit qu'il fallait quand même faire un effort, qu'il fallait redresser la France. njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saaliw Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00